asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar leen fàttali leen ak seen canal Galsen Tube le canal des youtubeurs ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube vidéo ki leen koy defal li Pam Morlo ñu leen koy defal en wolof. vidéo tey mi nag comme ni ngeen ko xamee mooy deuxième partie li nga xam ne mooy règle de monétisation YouTube yi démb ci partie bi lañ nekkoon faram fàccal nañ la ko tey ci lan la ñuy ñëw dañuy wàcc ci suuf ni tuuti ñëw ci respecter le règlement de la communauté YouTube. YouTube am na lu mu fi tënk tuuti donte nag lépp ci règle de la communauté du nekk fii parce que règle de la communauté dañ koy defal ay vidéo boppam buñ jeexalee ci règlement YouTube yi mais ci biir règlement YouTube yi respecter règle de la communauté da cee bokk voilà loolu la bu ñu cliquer ubbeeku partie bi tey la ñuy ñëw vidéo bi du gudd boo xoolee lan la ñu wax ñu xëcc ko nii ci kaw voilà boo xoolee lu mu ñu wax ñu ce règlement permet de garantir que la communauté YouTube reste agréable pour les spectateurs, les créateurs et les annonceurs. mu ne maanaam règlement communauté yi nga xam ne moo nekk ci règle YouTube yi dafay tax YouTube nekk loo xam ne dafay neex wala am jàmm ngir ñi nga xam ne ñooy ñiy seetaan muy spectateurs yi ñiy seetaan wala ñiy créer mooy ñiy defar ay vidéo di dugal wala ñi nga xamante ne ñooy fay di ci jàllale seeni publicité voilà loolu mooy benn mbir du ci am loo xam ne dafay jëm ci wàllum lu dangereux benn mbir du ci am ci loo xam ne dafay jëm ci wàllum nudité muy loo xam ne affaire sexualité lay nekk wala loo xam ne daal luy gaañ la nit boo ko seetaanee rek da koy choqué waaw wala mu indil ko ay jafe-jafe loolu yëpp règle de la communauté loolu la bëgg dindi ci YouTube fexe nag ba ñii di spectateurs yi ak créateurs yi ak annonceurs yi ñoom ñëpp kenn du ci am benn problème. Les contenus qui ne respectent pas le règlement de la communauté YouTube ne peuvent pas être monétisés et sont supprimés de YouTube. mu ne règlement communauté YouTube bi nag vidéo yi nga xamante ne duñ ko respecté vidéo yooyu YouTube du leen monétiser te sax da leen di supprimer faral di supprimer ci li nga xam ne mooy YouTube waaw boo respecté règle de la communauté maanaam nga dugal vidéo boo xam ni affaire sexualité da cee nekk moo xam mu nekk ci titre bi wala ci miniature wala ci biir vidéo bi YouTube bu ko détecté même bu dee sa canal day monétiser vidéo bi YouTube mën na la vidéo bi YouTube du ko monétiser wala mu limiter monétisation bi nga xam ne xale ba koy seetaan publicité du ci daw su ko mag dee seetaan rek la publicité di daw voilà loolu la wala nag mën nañoo egg ba ci affaire bi xaw a garaaw ñu far supprimer vidéo benn yoon ci YouTube. Tous les utilisateurs de YouTube doivent respecter le règlement de la communauté maanaam ñëpp ñi nga xamante ne dañuy nekk ci YouTube di ko utiliser ñoom ñëpp dañoo war a respecter règle de la communauté. règle de la communauté nag du koy def vidéo kese ak kiy commentaire même nga ne amul canal YouTube mais dafay ñëw di commentaire daa war a respecter loolu bañ di si commentaire yi di def ay liens yoo xamante ni yuy yóbbu ci ay sites yoo xam ne ay sites yu ñàkk teggin la wala yu ñàkk kersa wala sites yoo xam ni dafa dangereux waaw ñuy commentaire tam affaire dafa leen def ci dañ ci bokkaale voilà. Si vous monétisez vos vidéos, sachez que nos consignes s'appliquent à l'ensemble de votre chaîne et pas seulement à des vidéos individuelles maanaam su fekkee da ngay sa compte bi dafay monétiser xamal ni règlement communauté yi ñu teg dafa nekk loo xamante ni maanaam ci sa canal YouTube bi yëpp la concerné nekkul dafa am vidéo yu mu concerné am yu mu bàyyi déedéet chaîne bi yëpp la concerné voilà li tax mu concerné chaîne bi yëpp mooy bépp vidéo bu nekk sa canal bépp miniature bépp titre wala tag wala description yëpp day am contrôle règle de la communauté voilà nekkul dafa am vidéo individuelle yu ñuy concerné bàyyi yeneen déedéet yëpp la concerné canal bi yëpp la concerné voilà ba ci ñuy commentaire ci sa ay vidéo loolu daf leen di concerné. Vous trouverez ci-dessus les aspects du règlement de la communauté les plus pertinents pour les chaînes qui monétisent leur contenu ou souhaitent les monétiser maanaam fii ci suuf defal nañ la fi li nga xam ne moo ñu ëppal solo wala moo ëpp importance wala daal moo gën a fës ci règle de la communauté nga xamante ni daal chaînes yi nga xam dañuy monétiser yëpp wala yi nga xam ne dañoo bëgg a monétiser dañ ko war a respecter voilà loolu mooy lan bu ñu ñëwee si bu njëkk bi yii nag mu def mubb la xam nga dañ koo tënk lii ay tënk la parce que ñu ngi ci règlement YouTube yu mu tënkal ñu lii mais après dinañ la woon beneen page bi nga xamante ne bu ñu jeexalee règlement YouTube yi tënk yi dinañ dem ci tënkal la règle communauté moom kase ay vidéo boppam dinañ la ko wan léegi après boobu fii la ñuy cliquer dem ci parce que yii benn bu si nekk boo ci cliquer da lay yóbbu ci plus de détails joxal na rek ay détails benn par benn voilà léegi fii lan lañ defal spam pratique trompeuse et escroquerie voilà spam mooy ngay envoyer ay nit ay vidéo wala ay liens te bugguñu ko voilà loolu day dugg ci règle de la communauté wala say vidéo
nga ciy partager ay sites yoo xamante ni nit ñi buñ ci cliquer dañuy enregistrer wu ci ay programmes yoo xam ne da leen di ay publicités yu ñu soxlawul loolu yëpp di dugg ci règle de la communauté. wala pratique trompeuse mooy maanaam loo xam ne ay naxaate da cee am comme ngay dem mun nga def vidéo par exemple nga ne vidéo bi ku li nga ciy wane ku def nangam ak nangam di nga gagné nangam te fekk loolu c'est faux comprendre nga. wala ay jeux de hasard yeeg yooyu dañ ciy dugg affaire yoo xam daal mbirum naxaate la ci ngay utiliser vidéo YouTube yi di ciy def promotion loo xam day naxaate. wala loo xam ne escroquerie la voilà utiliser vidéo YouTube di def escroquerie nag dafa bëri ci internet voilà xam naa Modou Mbaye démb rek muy partage ci groupe bi benn waaye bu ko doon woo ne ko Orange lay liggéey ne ko daa am facture bu mu war a fay mooy gars yi di woote rek xam ñoom duñ découragé mu ko ndeysaan waaw parce que boo ko defee téeméeri personne lu mu bon dina am ñaar wala ñett ñoo jàpp nax leen ko voilà malheureusement. fii buñ ñëwee point bi stop mu ne nudité et contenu à caractère sexuel maanaam wuññi say awra ak loo xam ni dafa jëm ci wàllum awra wala wàllum sëy voilà loo xam daal ci biir néegu sëy la wareem nga ñëw di ko fësal ci biir YouTube loolu mën nañ ci supprimer sa vidéo wala ñu tëj sa canal parce que day dugg ci règle de la communauté voilà. ñi nga xam ni dañuy def ay vidéo ci vidéo low motif yi ñu bàyyi ko xel voilà gars yi lu génn tiit ñu def low motif nangam bàyyi leen loolu xel même bu ko YouTube terewul sax yow ci sa bopp yaa ko waroon tere sa bopp avant YouTube lu tax parce que dafa am loo xam ne su fekkee lu bon la kenn waru ko defal promotion voilà xam nga xeetu dof yooyu nga xam dañoo nekk di saaga ay ndey nit ñi yooyu kenn ko leen defal promotion ñi nga xam tam dañuy wane ay lu bon ci vidéo yi kenn waru leen defal promotion lii am na yoo xam ne sax soxla woon YouTube du ko bind mais malheureusement il faut ñu bind ko parce que am na ñoo xam ni moom moo ko day nañ wax léegi beneen point bi stop mu defal ñu sécurité des enfants maanaam lépp loo xamante ni maanaam dafay jëm ci lu xale warul gis loolu day dugg ci règle de la communauté waaw sécurité des enfants par exemple ngay wane benn affaire nuñ koy defaree fekk loolu xale mën na la seetaan dem di ko jéem a def gaañu si comprendre yooyu yëpp da siy dugg voilà bu ginnaaw ba ñu waxee ay affaire sexualité ak yoo demee noonu ay parce que affaire sexualité mu garaaw mooy loolu mooy xale mën nañ seetaan sa vidéo YouTube gis ko moo tax loolu ñu mat a bàyyi xel sécurité des enfants mooy ngay wane lépp loo xam ni léeg-léeg gis loo xam ne day wane comme sol affaire Superman di tëb fee di dal fee fekk ay montage la xale bi mën na ci bañ a xam dara mën na yëg ci benn miir moom it di tëb ne day toppandoo loolu mu tëbee mu gaañu waaw yooyu tamit day dugg ci règle de la communauté. beneen tomb bu stop mu ne contenu dangereux ou nuisible maanaam lépp loo xam ni mën na indil nit ki ay jafe-jafe waaye ci wàllum wér-gu-yaramam ak ci wàllum santé moo xam santé mentale santé physique yëpp lay dugg voilà loo xam daal lu dangereux lii koo ko xool di nga xam ni lii lu dangereux la warul nekk ci YouTube la wala lu ñu warul partager la day dugg ci biir gis nga yëpp ay tënk la benn phrase bu ci nekk lu baree bari lu bokkul mën naa dugg ci biir parce que ñuy tënk rek bu ñu ne la contenu dangereux et nuisible kon xam nga cité luñ la lépp lu dangereux nuisible lay dugg ci biir soo ko cliqué woon ñoom dinañ la citeel yenn ne la waaye nag yemul fii yeneen mën na cee dugg comprendre nga parce que bu fekkee daam ñoom lu ñu sore bindaale wuñ ko tam dañ koy sóoraale ñun la yemul fii kese boo defee leneen lu dangereux lu nekkul ci texte bi tamit dinañ ko mën a dugalaale ci biir parce que dañ naan la waxoon nañ la yemul fii léegi boo ñëwee ci bis topp mu ne incitation à la haine maanaam koo xam ni dafay def vidéo yoo xam ni day tax maanaam ay nit di mere ay nit loolu tam baaxul wala ay nit di ay xeet di bañ yeneen xeet par exemple nga defoon benn vidéo ne xeet sàngam ñoom nangam saaga leen loolu dafay indi haine parce que ñëpp ñi nga xam dañoo bokk ci xeet googu dégg fi sa vidéo bi da ngay yëngal seen xol ñoom it mën nañoo def ay vidéo di leen di saaga benn xeet bi nga bokk comprendre nga te loolu ay musiba la mën a indi voilà mën na indi si ay génocide ak ay guerre civile ak xeet googu yëpp loolu moo koy indi ci lu ñàkk fayda lay commencé mais balaa ñu koy arrêté fu rëy fu garaaw lay dem comprendre nga voilà mi ngi mel ni affaire yi comme vidéo bi dafa tombé juste suñ koy enregistré ni fan yi événement bi am diggante chauffeur camion yi jóge Mali ak chauffeur camion yi dawal Sénégal accident bi am ñu dem di ci xeex ba côté bi am ñuy dem di yàq camion ñee dem di yàq camion ñee yooyu yëpp parce que am na ay nit ci médias yi ñu joxe information nu ñu ko joxewul par exemple tey benn entre parenthèse la nag quoi voilà su benn camion malien mbëkkee benn taxi fii Sénégal am ay nit yu si dee information bi suñ koy joxe ci médias yi waruñu ne par exemple dafa am benn malien bu mbëkk benn sénégalais exemple loolu kenn du ko waxee noonu voilà benn chauffeur camion la ñu war a wax benn chauffeur camion mu mbëkk benn taxi parce que accident la benn chauffeur camion mbëkk na benn taxi ba am na ñu si décédé léegi gendarmerie ñoo def seen constat waa ji ñu teg ko ci yoon li nga ko war a teg ñu teg ko mook camion wax ji jeex
mais bu ñu nee benn malien moo rey ay sénégalais loolu information bi day changer tournure comprendre voilà suñu diggante ak Mauritanie yu mel noonu moo si amoon dañuy jël information la woon dara lu am Mauritanie ñu joxe ko fii ni ñu ko joxee garaaw voilà comprendre nga léegi-léeg journaliste yi loolu daal dañ ci war di bàyyi xel am na information yoo xam ne su concerné ñaari dëkk yu bokkul niñ koy waxee léegi-léeg day garaaw voilà léegi-léeg benn étranger dafay mën na fi rey nit duñu waaj étranger boobu am na tur voilà même waaj bu tuddee par exemple Pierre wala Samba wala Demba dañoo war a wax Demba bi moo rey diw wax ki mu rey itam turam ak ñi ngi koy enquête jàpp nañ ko lay demee noonu voilà mais waruñu wax par exemple benn malien moo rey sénégalais wala benn gambien moo rey benn malien loolu kenn du ko joxe information baaxul quoi entre parenthèse la woon nag voilà loolu yëpp dafay dugg ci incitation à la haine waaw baaxul. bu ñëwee ci bi ci mujj mu ne harcèlement et cybercriminalité maanaam ñi nga xamante ni dañuy pirate compte jàmbur yi ak di utiliser internet di ci tromper di ci pirate di ci nax ay nit ñoo xam ni dese nañ ko maîtriser comme ñoom loolu yëpp dafay dugg ci biir harcèlement ak cybercriminalité wala ngay dugal sa ay vidéo ay saaga di ci am ak ay demee noonu voilà yooyu yëpp dafay dugg ci harcèlement ak cybercriminalité voilà xam naa système Google bi bu fekkoon ni mu mën a détecter langue française bi ak anglais di ko mën a traduire bind bis bu mënee détecter noonu olof bi bu koy mën a def bind dina bëri vidéo yu ñuy supprimer parce que nit ñi bëri na seen vidéo yoo xam ni système bi li mu déggul olof la waaw système parce que programme YouTube bi déggul olof comme olof bi ñuy wax ni déggu ko mënu ko traduire bind mais bis bu ko mënee parce que boo defee vidéo nga wax ko français automatiquement logiciel bi day détecter wax ji yëpp mën na la ko defal texte kon xam na li nga wax ci vidéo bi yëpp waaw bu dee olof bi nag kaa boobu amagul moo tax yu bari di jàll bari voilà léegi bu ñëwee suuf lan la ko tëjee n'oubliez pas que tous les contenus que vous publiez doivent respecter le règlement de la communauté maanaam bu fàtte nag lépp looy dugal ci sa canal tous les contenus la waxul toutes les vidéos de tous les contenus mooy mu xam vidéo bi moo xam miniature moo xam description moo xam tag yi parce que yooyu yëpp yaa ko def ci nga xam ne mooy sa chaîne yooyu yëpp dañoo war a respecter li nga xam ne mooy règle de la communauté voilà suñu bëggee bokk ci programme YouTube bi voilà loolu lañ leen indiloon tey ci partie bii nga xamante ni mooy respecter le règlement de la communauté YouTube léegi communauté YouTube comme ni ma la ko waxee moom dina am ay vidéo boppam suñ paree ci règlement YouTube bi bu boobaa page bii la ñuy dem muy règlement de la communauté YouTube buñ ko cliquer gis nga page bi moom loolu kase lañ fiy traité voilà loolu kase règlement communauté YouTube te bindi bule yi benn bu si nekk boo ko cliquer da lay yóbbu ci ay détails exemple fii dañoo def ni règle concernant le spam les pratiques trompeuses et les escroqueries xam nga wax nañ ko fee suñ ko cliquer gis nga daf ñuy yóbbu ci beneen page boo xam ni waa YouTube def nañ ci vidéo non seulement vidéo illustration expliqué léegi page bi nag dañ koy détaillé gis nga page bi la ñuy jël affaire nag détaillé ko voilà te texte bu ndaw boobu fii lañ ko détaillé benn bu nekk noonu lañ ko def voilà gis nga yii benn boo si cliqué page boppam buñ ko détaillé la léegi nag dinañ si ñëw règle de la communauté moom la ñuy mujjee incha allah dañ ko defal ay vidéo boppam voilà léegi ñoo ngi woon fii léegi vidéo suba bi incha allah dinañ ñëw ci respecter le règlement du programme AdSense voilà moom mooy gën a gudd tuuti que vidéo tay bi ak démb bi ci nga règlement AdSense bi dinañ ci ñëw incha allah parce que AdSense fa la coow li xew soo lañ fayee ko xaalis bi waaw moo tax moom it day am solo mu bokk ci programme bi ñoo respecté kon vidéo bi fii lañ koy yemale du gudd di leen remercier seetaan bi ngeen ko doon seetaan di leen jox rendez-vous ba vidéo suubi incha allah rabbi jërë ngeen jëf